asalaamaaleykum mbokki internet yi daal leen ak jàmm si Baol Média production te ñu am mbégte ak kontaante saa su ne di jàkkaarloog yéen seen émission SenArtiste te ñu doxantu woon nag ñëw si benn SenArtiste di ndaanaan yaakaar naa ne kenn du ko présenté si mim réew rawatina Parcelles Assainies di Ngouda Beye borom Parcelles Ngouda maa ngi lay nuyu. waaw soxna si maa ngi lay nuyu itam Eva maa ngi lay nuyu di nuyu waa Baol Média bépp. maa ngi lay nuyu occasion di nuyu waale dem tous les Baol ak sénégalais yëpp ak diaspora bi nga xam ne ñoo ma gën a bàyyi xel ñëpp maa ngi leen di nuyu bu baax itam nag. merci Ngouda Beye te ñu ñëwoon seet si la fas yéene waxtaan ak yow bëggoon nañ xam kan mooy Ngouda Beye parce que ñu bëri dañuy dégg Ngouda Beye sa tur dem na fu ne te mën nañ ñàkk xam kan mooy Ngouda exactement. waaw soxna si Ngouda Beye mooy. doomu Afrique doomu Sénégal doomu Parcelles kooku mooy Ngouda Beye juddoo dëkk bu ñuy wax Mbawor fa laa juddoo ñëw Dakar nag di xusloo ko rayante ak taqale ba yàlla indi lim andi kooku mooy Ngouda Beye. Ngouda Beye kañ nga commencé dugg ci art bi ak fan nga ko dooree. waaw soxna si Eva maa ngi ko commencé depuis 2007 laa commencé. mais bi ma commencé art defuma ko woon 100% dama doon def benn morceau denc ko def benn denc ba mu yàgg rek nit ñi ne ma yow Ngouda da nga am talent da nga mën a wayal wuroo bàyyi art bi kaay wayal nu ma duggaat studio wayal Sénégal wayal monde bi wayal waa Parcelles nekk doomu Parcelles noonu laa duggaat ci art bi dugg si noonu laa demee duggaat ci art bi mais yàgg naa si art bi nag yàgg naa di déglu Youssou Ndour. yàgg naa di déglu seck yàgg naa di déglu ndongolo mën naa la ñett ñooñu ñoo ma def waykat Youssou Ndour seck ak ndongolo su ma demee ba nekk waykat tey ñii ñoom la mais première bi nag mooy Youssou Ndour ndax dama yor sama car rapide di ko dawal am benn rajo journaliste bu ñu fàtte suñu oto apprenti bi indil ma ko gisuñu boroom. ma yóbbu ko sama kër di ci way ay way Youssou Ndour arrêté la sama bopp mu xaw a neex man gaañ wala maa war nekk waykat ndax ma li ma dégg sama bopp daa mel ne neex na foofu nag laa jaare di wayantu ba nekk waykat nii. macha allah Ngouda Beye nee na foofu la jaaree di wayantu ba nekk waykat nii Ngouda way dafa yàgg a nekk sa rêve wala da nga tëb rek dugg ci art bi. waaw nag bi mu duggee ci man daal mooy way nekkuloon ci man. dama nekkoon chauffeur car rapide nekk chauffeur Dakar dem dikk ma bàyyi foofu nekk chauffeur camion mais bi ma nekk chauffeur car rapide rajo bi ñu fàttaloon sama oto muy rajo journaliste yi dictaphone loolu laal moo ma dafa way dictaphone boobu fa la yàlla jaarale wax ji ba ma déglu sama bopp foofu na kii kat war naa ma nekk waykat dictaphone boobu daal moo ma andi ci way baa ko jëlee itam arrêté sama bopp sama nekk way Youssou Ndour laa ci jëkk a way déglu saa bopp ma xaw maa neex may damay nekk waykat ndax man mii yaakaar naa war na mën a nekk ndaanaan di ko topp ba mu agsi fii nag wax dëgg yàlla noonu la demee. Ngouda instant nii yaa ngi sa ñaata single. waaw instant maa ngi 3 single. ban mooy sa premier single. waaw premier bi mooy waa Parcelles nuyu na ma leen dëkkandoo am bi jàmm chrétien sénégalais yi ak chrétien Parcelles yi dëkkandoo am bi jàmm gi ak mbokk yi ndoxal suñu biir ma jiin leen loolu tam toj àdduna. waaw macha allah waa Parcelles dama ciy dikk bu baax sax parce que woy nga leen ñëpp apprécier nañ ko bu baax a baax kontaan ci macha allah ñëpp apprécier nañ ko rawatina nag ku dëkk Parcelles rek kontaan nga si woy boobu noonu rawatina man mi macha allah daa ma gisaat nga woy mbas mi nga xamante ni moo lëmbe réew mi di coronavirus nga indi si lu doy waax yaakaar naa ba nga koy woy benn artiste woyu ko fi Sénégal nga ñëw woy coronavirus naka la arrivé. waaw soxna si bi may woy coronavirus. mën naa la monde entier kenn woyu ko bi ñu dugal vidéo bi YouTube amul benn clip buy daw di wax ci corona mais nam Ngouda ci monde bi mooy wax ci corona am na ñu ma ci posé question sax naan ma xanaa nga am xam-xam mais ba ma déggee yëngu yi laa xaman ne monde bépp benn nit la léegi monde bépp benn la ndax lu yëngu fee ak si fii ma xaman ne kon avion yi ñu ngi naaw bato yi daw moodu muy dama ko dikk kon xamal naa ne feebar da ñëw Sénégal moo tax ma teeloon koo way naa ko lu mat weer
après nag gars yi du commencé di way nag corona ko dëkk bi gën a am problème corona yuuxu yëpp histoire yi xeex beeg alkaat yi dóor ak yëpp commencé am problème mais ba ma koy way man kenn wóyul corona kenn waxul ay waxam sax benn musicien waxul sax waxi corona doo dégg sax ku naan sol masque boo jamono yooyu doo ko dégg man rek may dégg may wax ak benn journaliste yi ne ci rajo yi may déglu seen information yi ñuy wax ñoom itam seeni wax ak samay wax ak sama gis-gis ba ma xalaat ko waaye leen ko xam ne dina ñëw ci ba mu ñëwee itam ñëpp xam na ni ñëw na. Ngouda instant yi corona bi lëmb na réew mi te yow nee nga yaa ko njëkk a wéy ban saafara nga yaakaar ne moom la ñu war a def ba mu saafara jàngoro bi. waaw saafara bi nag li ma ci wax mooy benn saafara rek moo fi am mooy topp médecin yi lu nu digal ñi def ndax ñoom ñoo jàng mbir mi ñoo am kayit bu wane ne ñoo am na licence bu wane ne am na droit def médecin jàng ko li nga jàng na boo koy tari nit ñi dañ lay seetaan ku jàngul nag li nga jàng mënoo koo tari kon ñu askan yi mënoo tari mbir mi nan ko bàyyi ci loxoy médecin bi ak gouvernement yi nga xam ne ñoom ñoo la jiitu ak tam ñaan yi nga xam ne moom la sëriñ si def ak jàngu bi ak gaa ñu baax yëpp li ñu wax tam ñu topp ko mais premier bi nag mooy ñu respecté li kër docteur wax ndax ñoom ñoo xam exact nit bu mu ko dalee nu yaramam di def ak nu dul def ñoom ñoo ko xam nañ leen bàyyi xel ni muy médecin bu baax a baax. ma gis tamit nga génnee benn single nga tuddee ko noon Ngouda say noon da ngay wutal sa bopp ay noon wala. non samay noon bi muy am comme suñu dëkk mi ngi tudd Mbawar sama yaay du géwal sama papa du géwal am ma mbokk géwal wala bala may sax bi may way samay mbokk na ma wura waay bàyyil way bul way ma bañ jëw continuer di way sama yaay comme mi ngi Kébémer Mbawar dëkk ba nit ñi dem na ko Ngouda léegi dafa dof day dëkk Dakar di yuuxu ak a waxtu kon léegi sama ay nit ñoo ko wax. instant yii noonu lan nga nekkee woon di way ba ñuy wax ban lay waxal loolu. boobu maa ngi doon way Youssou Ndour boobu laa daan way mooy Samba la ma gën a jaay laa daan jiin bi ma koy way nag ak ne sama néeg duy paanu ndox lu ci këpp sama bopp di yuuxu léegi nag loolu lépp jaaxal leen ñoom ñu dem Mbawar wax ko sama yaay nag ci bëgg gu ma bëgg mu jóge Mbawar moom dugg Njaga Njaay ñëw Ndakaaru Njaay di ma seet ci nag laa fent nu may def ak samay noon ndax lii lépp am ñoom la ndax bu ñu ko woon sama yaay Ngouda dof na du sama yaay kon du jël ay garab ci ay paa foofu ñëw Dakar di ma seet ma xam ne kon lii pexam noonu la moo tax may nu may def samay noon nu may def samay soppe ndax soppe yaa ngi waxal noonu naan bul wax léegi nag nan laay def ak ñoom moo tax ma génne woon samay noon waaw. macha allah mais bëggoon nañu ñu dikk ban relation nga am ak Wally Seck parce que ba nga wéyee samay noonu da nga ne Wally ba ñëpp foogeen xamu nu ko waxee noonu Wally yaa jóg taxaw. ban relation nga am. waaw relation ma am ak Wally mooy dama def morceau waa Parcelles Wally Seck isati ko une semaine vidéo bi Papis Ndiaye ak waaraam daan na ma Wally da ko isati une semaine te mosunoo gis Wally isati benn artiste yow daal li nga am ci Wally jafe na may leen comme Wally def na loolu Wally du ma gën a gore daal dugg studio jël musicien Wally jël awkati Wally fay leen tëggal leen ñi tëggal ma way loo xam ne monde bi kenn mosu ko fee way ndax baa di ma ca tënk ku dem YouTube boo tapé Ngouda Beye Wally Seck da nga ko gis ca laa ca wax kenn du ko wax ci réew mi kenn du ko waxaatam xanaa ma dee wax ji demam waaye kenn du wax loolu ndax sama biir wax fan yi dégg naa may wax benn wax bu bees gaa yi jël mooy rans du morooma Njaga Njaay rans du morooma Njaga Njaay te kuy lakk jën ba tabaski ñëw war nga ko baax xam ne borom tabaski gi agsi na Ngouda Beye waa Parcelles gaynde mi ngi nii lion bi gaynde gaa ngi nii la lion. lan moo tax nga def photo gaynde bi nii dama ñëw gis nga def sa photo gaynde lan moo waral loolu. waaw di xamal Sénégal yi na Ngouda Beye gaynde ngi nii Ngouda Beye gaynde nag moom ci otaam lay toog yorul ay awkat yorul ordinateur yorul ñu koy tëggal ci biir otaam lay toog di tas àdduna ci waaye boppam. vidéo di toj partout dans le monde foo yaakaar àggu fa ma nga fa moo tax ma ne ko Ngouda Beye gaynde lion yaa gaynde gaa ngi nii. kon boog gaynde gaa ngi nii barki yonent bi Ngouda Beye kon ñu ñëw ba tey rek continuer parce que Youssou Ndour damay dégg sa biir yi wax nga naan Youssou Ndour sama idole da ngay roy Youssou Ndour wala nu fa demee noonu. waaw Youssou Ndour moom laa jëkk a way Wally Seck Youssou Ndour laa jëkk a way mais bi ma ko wayee am na ñu jege Youssou Ndour ma bëggoon gis Youssou Ndour wala bokk lu mu ci jàppee wala nu ma xelale mais ñoo ñëpp dañuy tëj bunt yi
tëj bunt yi ba doo gis Youssou Ndour doo xam fooy jaar bu gis Youssou Ndour ca tam ku jël sa xaalis fay ko ngir tëggal Youssou Ndour ndax Youssou Ndour moom nga roy ba mel nga mel dem fay ci xaalis bu seer nag Jibi Mbaye ak gaa yu bëri ci musiciens Sénégal yi ñu mag ñi ñu tëgg ko muy morceau bu garaaw ma yéene woon Youssou Ndour déglu ko mais mun ma mën a jaar fenn ba Youssou Ndour déglu ko mujj ma gis Jibi Mbaye na ko sama morceau bi comme yéen ko tëgg damaa bëgg nu ko Youssou Ndour dégloo après Jibi Mbaye na ma toog naa waa Safé Étoile gépp toog ma tegal leen ko Youssou Ndour kontaan na ci lool dinaa fexe nga am audience ci Youssou Ndour gisee ak moom mais ba léegi amul nag waaye maa ngi koy sàkku ba léegi di ko tàllal loxo ndax man lu ma doon bu ma nee ginnaaw yàlla moom la ndax ay toppandoo ay waxam moom ma ci indi wax dëgg yàlla Youssou Ndour laa jëkk a way nag mais ma way Youssou Ndour dafa fekkoon tam Wally ma doon nekk ak ay musiciens ba may nekk musicien Wally man Wally wéyagul mais man toogu moon di wayal nit ñi toog di way ko génne man kaf ak animé ne sama mbiri bopp kon li ma dëggal sama bopp dëggal ma ko sama bopp man kaf ni dem léegi nag bu ma wayee Youssou may comme Wally itam moom essayé na ma une semaine wax ci man ma fekk ko mu taxaw ma nuyu ko ne ko Wally est-ce que xam nga moom ma déedéet man ko man maay Ngouda Beye mun naa Ngouda Beye borom camion yi sa waay yaay sama waykat comme def na sama ne yaay sama waykat nag man ma dama wayal ko wax sàkk na ko ne yaay sama waykat ma wayal Wally loolu tax ma defal ko doo faramaa réew faramaa réen nga yëkkati nga baat bi jëm na kaw France ba Allemagne ji la woo boo juddoo nga dugg see ba xëy juri doom géwal yëpp a tàccoondoo Wally Seck jaaraama waaye lu mu liggéey maye ko xol bi mel ni APS doon taalibe Seera Faal lii kum leer man leer na ma Wally ca kaw Lion gaynde faramaa réen loolu la ñu wax waaw. baadu si kaw si kanam mais dama gis Ngouda yow si artistes yëpp ngay dem bëgg dem rek maa ngi gis sa statut ngay nekk ak Bastoum ak yeneen artistes ak yeneen ñoo xamante ne nii dañoo xaw a siiw daal ci ñooñu rek ngay dem ban rapport nga am ak yooyu yëpp parce que ñëpp nga ubbi sa loolu daal sa buntu. waaw man damay artiste boo xam ne bi bokk maa ngi fi nekkoon te dinaa leen jàngal lu bari ñoom artistes yi nag maa koy wax fii ci sama salle bi gaynde gaa ngi ni moo koy wax. lu bari artiste naa ko jàngal mooy kee mënu fee rëy ba suul sa bopp kee mënu fee riisu juddu ba ngénte sa bopp te ku dee nit ñi rey suul kon nag nan ubbi bunt yi rataxal yoon yi ba ñëpp gisee ne ko Youssou Ndour waxee ba ñëpp waxtaan ba ñëpp ku ne mën a jëriñ sa moroom benn loxo nag du tàcc ñaar loxo mooy tàcc sama mën a génn kon nag nan ñoom artistes yëpp maa ngi leen lancé message nan bàyyi xel ci seen nitu démb yi bàyyi xel ci seen nitu tey bàyyi xel tam na àdduna lépp ci ñett lay mujj. Bastoum ndeysaan jabaram moo ma bëgg nag Ngouda laay bëggee Bastoum jox ma ko téléphone mun ma yow rek laa bëgg yow laay wër ma ne ko comme man ngay wër ca suba tam xarit la dama ñëw sa kër lekk sa cere yow ma dem mu defal na cere ñu bokk lekk maag bas kaf ree bëggee loolu moo ko waral sumbul bàccul itam seeti naa ko mooy itam ku ma yàgg bëggal la wiiri wiiri ak i tournée bi ma yàgg bëggal la comme dem naa ba mooy bëggee nag ma dem bëggal ko loolu moo tax artistes yi may dem ci ñoom maa ngi war a seeti tam Wally Seck maa ngi war a seeti Balla Gaye Mballo moom mën naa ni la ñoo dëkk combat am sax dama naan ci jàpp di finance sama xaalis di defar ay t-shirt di defar ay kii flyers pour lépp soqali Mballo jàppale Mballo mais artiste nag nekkul ne Mballo rek nga war a waxal déedéet ñun international la nekkul kenn nit koo xam ne ci roq di làqatu déedéet Mballo dañ koy jox li mu moom jox Balla Gaye li mu moom jox gouvernement bi li mu moom jox sëriñ ci li mu moom nekkul fi kenn nit nag yàlla lañ fi nekk ndax yàlla moo def nu ko neex moom yàlla ku ci naa la jox sa cër nag boo xew la ñu wuy si la jàppale la ca ci say mbir mais nag nekkul prison ñun happiness Lion gaynde ëpp na Ngouda nee nga da nga nekk si art bi pare nekk si beneen liggéey naka ngay dundee art bi ndax yaa ngi si gis sa bopp bu baax. waaw art bi nag mën naa la gisuma sama bopp ndax gars yi ngi yori million ak i milliards te man yoraguma ko ci kon gisuguma sama bopp. damay gis ngay sinap juk xaalis di sinap naan xool leen Ngouda Beye di nekk sa oto di loolu nga ne gisagoo nga ne yoragoo xaalis. waaw boobu xaalis art man ku ci ne xam ne man dama yor ay camion di libéré ay samay client di am sama xaalis muy sama ñaq am ak genn géer wala nit ku ma koy jox liggéey ba wàcc teg ko sama oto di ci jàngal àdduna leen
xaalis bi ku ko bëgg da ngay liggéey góorgóorlu bañ a yàq li ci wërtagu doomu aadama nga jox leen ko ma ci jàngale ndax man lu ma génne da message ci biir bu may jàngale waaye du kisoo da ngay wane di xaab-xaabal déedéet message lay jàngale ku bëgg nangam nii ak nii ngay def pour am nangam loolu laa doon jàngale foofu mais man aar joxaguma dërëm mais nag sant naa yàlla ci aar ndax partout dans le monde ñi ngi wax ak man ak di ma ñaanal ak a jooy ak a def lu ni léegi nag li indi loolu mën na indi leneen ndeysaan. macha allah kon noonu lay demee Ngouda nee na aar joxagu ko daal sa photo bi dama ko gis ñu koy dugg internet et tout ça photo bi fan la woon. waaw photo bi nag dama doon def benn émission parcelle di waxtaan waa parcelle jeunes parcelle ni war a def mais dama am sama ay fans bi ma leen envoyé sama photo ñoom ñoo ko monté nii mais man dama Paris mais nag waa Paris ak may wër nag Angleterre di ma wër. ba gisee photo bi ma ne Ngouda dafa dem Paris wala nu fa demee noonu kon fawun ma laaj la nga leeralal ma tuuti. fans club Paris taxaw na Espagne taxaw na Angleterre taxaw na Maroc taxaw partout dans le monde fans club yaa ngi taxaw te génn gu ma fu ma nekk. Sénégal yi nag ak waa diaspora bi Ngouda moo na ci oto am di toj àdduna bi bu nga ko joxee grand théâtre wala saal yu mag yi ak micro professionnel yi ma xar dëkk bi ñaar coppati ko teg fee doomu parcelle mooy wax loolu gaynde gi mi ngi nii. nee nga yaa xew nee nga jamono yi yaa xew Ngouda. waaw maa xew. yàlla miy xew yaay toj dëkk bi. yàlla miy xewale moo ma xewal nag xewul ma saa bopp yàlla mooy xewal nit moo ma xewal waaye naa ci yokk benn baat mooy ku xamul li xew doo ma sa xew de te man damaa xam li xew gaynde gaa ngi nii. kon daal gaynde gaa ngi nii gaynde Parcelles Assainies moo ngi nii macha allah tey ñu ñëwoon seet si ko macha allah émission bi neex na lool ñu ngi si fin émission bi nag Ngouda la ngay tàggatoo ak fans yi. waaw li may tàggatoo mooy sant sama yaay ndax lépp moom la ndax bi may boot ak bi may nàmpakaraam wax dëgg yaay moom kese la woon sant sama papa bu baax di santaat nag sëñ Muntaxa Mbàkke bu baax sëñ Mbay Si Mansour ak njabootu lislaam gépp bépp tarixa ñoo ngi lay sant di la gërëm di gërëmaa sama mbokk chrétiens yi bu baax a baax ndax ñoom kees Tiwaawan partout foofu chrétien ne partout dans le monde mi ngi Ngouda li nga wax si chrétien yi kii mosu koo wax ak jàmm ji maa ngi sant chrétien yëpp di leen ñaanal ñoo dem fi nekk yàlla na yàlla jàppale wax dëgg yàlla seen yoon continué ñu dem suñu yoon continué ba nem fa suñu borom tabarak wa taala mu àtte na ci yërmandeem ndax mooy borom jaami. allahumma amiin mais Ngouda est-ce que aar bi mos nga ciy dund lu la metti. waaw aar bi nag mosu bi ma dund ci lu ma metti ndax man comme kaw laa damay sol yére kaw léegi da nga dem fenn ñi lay xeeb da nga war a cëkkal da nga war a sum sa tubay da nga war a takki jaaro da nga war a macc say tuñ dof lu ma lànk loolu nag dañ ma ciy xeeb ñu bëri naan ma yow dundoo aar da nga war a macc say tuñ takk say jaaro say bakkan di doflu may la man loolu nekkuma ci ndax maa ngi nuyu sama chérie soxna Mbène madame Niass lay doon série Moustapha soxna Diarra bégg naa la madame Niass la Daba Thiaw sama mag yi bopp ji borom xele day def yëfu xele Ndeye Fatou Thiaw nuyu naa leen ak sama caméraman bu ñaawul bi Fay Biram Penda Waagaan kenn du yow groupe Baol Média Production Alaaji Cheikh ziar naa la Alaaji Abdou digga Momo yaa ngi ci biir di def nii rek émission SenArtiste ni lay demee saa su ne di leen jox rendez-vous bientôt incha allah ñu dalalaat beneen daanaan ciao.